jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew yéen ngi ci Bawal Info TV tey la àllarba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru octobre atum 2024 Abdou Khadre Seck moo nekk ci kaddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bii di Touba. mbokk yi nag tey jàngatu bis bi dañuy bëgg a ñëw wax ci Déthié Fall mi nga xam ne dafa bokkoon ci coalition sàmm sa kàddu bàyyi na coalition ba léegi Ousmane Sonko la àndal Pastef la àndal Pastef lay jàppale ci élection yi ndax fan yi ñu génn dégg ngeen wala gis ngeen ne Ousmane Sonko recevoir na ki nga xam ne mooy Déthié Fall ba ñoom ñaar ñu waxtaan. Déthié Fall tey jii si àllarba ji ñaar fukki fan ak ñett ci weeru octobre atum 2024 mu def ci conférence de presse wax ni jamono ji léppam ak ñëppam Pastef la ci élection yi. bàyyi na coalition sàmm sa kàddu nee na leen ngelawal jàmm tàggatoo na ak ñoom. léegi nag Déthié Fall ci conférence de presse bi wax na si ne am na ñu dox tànki jàmm digganteem ak Ousmane Sonko am ñu wax ak moom am ñu wax ak Ousmane Sonko ba gisanteem ak Ousmane Sonko am ba waxtaan am ba Déthié Fall xam ne Ousmane Sonko ma woon démb Ousmane Sonko moomu mooy tey ci bëgg réew mi ci jubal jubbanti. Déthié Fall mi waxtaanee ak Ousmane Sonko ñaari waxtu ci réew mi Déthié Fall nee na si la xam ne Ousmane Sonko daal ma xamoon Ousmane Sonko moom laa fekk si mu nekk premier ministre bu Sénégal. Déthié Fall jël engagement jàppale Ousmane Sonko. sama xalaat bu njëkk nag mooy man d'accord naa ci li Déthié Fall def mais xalaat bi ma njëkk a am mooy Déthié Fall même su doon kenn doxut digganteem ak Ousmane Sonko kenn doxu ci tànki jàmm bu doon kenn doxu ci tànki jàmm Déthié Fall ba mu bokkee ci coalition sàmm sa kàddu ndax ba muy bokk ci coalition sàmm sa kàddu xamutoon ne intercoalition dina am ba muy bokk ak langue ak waa APR ñu nangul ko loolu ba muy bokk ci coalition sàmm sa kàddu ba mu sa duggee dem ba mu yàgg mu gis ne sàmm sa kàddu dafa def intercoalition ak takk wallu Sénégal ñoom Macky Sall mi mu doon xeex démb ak bërki démb sala Déthié Fall waroon a génn même su doon kenn doxul digganteem ak Ousmane Sonko mu gis ne sàmm sa kàddu bii daal ma bokk dem na def intercoalition ak ñoom Macky Sall mi nga xam ne man Déthié Fall dama yàgg wax ne Macky Sall baaxul ci réew mi ñoo faagaagal réew mi Macky Sall moomu mënumaa dem di àndaate jeeg moom asgor noonu lay def bàyyi génn ca coalition sàmm sa kàddu bu dee moom rek mënu leen a imposer ngir ñu bañ a def intercoalition loolu rek waroon naa tax Déthié Fall génn ci sàmm sa kàddu bàyyi même bu dee investir nañ ko sax mu maandu ci loolu waroon naa tax Déthié Fall def beneen bi mooy bi Déthié Fall nekkee ci coalition sàmm sa kàddu mu xam ne Barthélémy Dias mii ak Bougane Gueye Dany mii opposé wuñ waaye ay nooni Ousmane Sonko lañ defuñu yëfu opposant Pape Djibril Fall moom waxaaliwu ma ko léegi moom ay sos ak ay kàcc ak wax du dul dëgg sax da ko boole ci politique bi ñu baree bari Pape Djibril Fall gàccal na leen. Pape Djibril Fall bu awoon fa mu war a aw dox la mu war a dox jëf la mu war a jëf ci ëtt politique bi dina convaincre ndaw ñu bari ci wàllum politique dina tax tamit bu ëllëgee ñu d'accord ne xalekat bu loxo ya setee dina mën a ànd ko mag waaye xale bu ndaw juddoo goo di sos di wax loo xam ne dara du ci dëgg dinaa ñëw ci Pape Djibril Fall moom. léegi Déthié Fall ñaar yii rek waroon naa tax mu génn Macky Sall ñoom mi bokk ci intercoalition mu fay gis waa kër Macky Sall te doon leen xeex démb ak bërki démb ànd ceeg Ousmane Sonko loolu waroon naa tax même bu gisewut ak Ousmane Sonko génn ci intercoalition bi ba set. Deuxièmement mu bokk coalition sàmm sa kàddu gis fa Bougane Bart Pape Djibril Fall seen doxalin rek mu xam ne ñii tey nii ñu bëgg a taxawee ak Ousmane Sonko man Déthié Fall ruus naa ko jomm naa ko ndax sooy opposé da ngay opposé boo opposé wul nga xam ne opposé woo
waaye ñoom Bart li ñuy def du opposé ak mbañeel daf cee feeñ ba nga xam ne yaa ngi mer di dagg ay saaga naan ku fi tudd turu Ousmane Sonko léegi Barthélémy Dias moom mën naa ànd ak Bougane waaye mënuñoo ànd ñoom ak Déthié Fall jàpp naa ne yar bi bokkul bu ngeen leen xoolee ni ñu yaree Déthié Fall ci dal ci mën a saafonte ak nit ni mu am yar ko ci am xam-xam jàng ci école yi gën a mag ci réew mi di liggéey texte Déthié Fall moomu boo ko xoolee rek xam nga ne warut a mën a ànd ak Bougane ak Bart waaye kuy waxal yàlla nag xam nga ne Bougane ak Bart war nañoo mën a ànd ndax Bart mi doon saaga bërki dee moo njaay Tamba Bart moomu moo na fi benn bis Bougane dafa ñëw fekk dafa am ay agents municipaux yu Bart doon dindiloo ay panneau Bougane fekk leen fa di leen saaga ndey Bart moo ko doon nettali naan Bougane dafa ñëw di leen saaga ndey kon Bougane ab saagakat la léegi Bart moom bërki dee moo njaay moo dem Tamba di saaga comme ñoom ñaar kon mën nañoo ànd te seenum njàng tamit la yàlla xam doy na te ñoom ñaar daal ba pare tamit seeni wax daal doo ci gis xam-xam dàgga santeeg xët-xët daal yooyu moom Bart ak Bougane vraiment moom ñoom ñaar moom àndable na daal ñoom ñaar moom vraiment yéen moom war ngeen a mën a ànd waaw léegi kaawu Déthié Fall bokkul ak kaawu ñi nekk ci sàmm sa kàddu ndax Bougane mi doon wax deuxième tour dinaa xool kan lay jàppale te Bougane musut dafa yàgg diir mbagg Ousmane Sonko ba ma ngi sonko diggante Bart ak Ousmane Sonko neexoon na ay jamono Ousmane Sonko daj lu ne jàppale ko ba Bart nekk meeru Dakar seen diggante mujj jafe-jafe am fa ba nga xam ne Bart jour bi ñu jàppee Ousmane Sonko après si la génn def conférence de presse chargé Ousmane Sonko dal ci kaw Ousmane Sonko bi Ousmane Sonko nekk ci jafe-jafe ñu koy jàpp di ko yóbbu ci kaso bi Pape Djibril Fall yàgg a baax moom ñi nga xam ne ñooy xayma ci wàllum politique ñëpp maanaam li ko propulsé li ko yóbbu fii mu nekk tey lim doon wax ci Ousmane Sonko am ñu bari jàppale Pape Djibril Fall bi mu ne dafay nekk député Anta Babacar Ngom su demee tey fekki waa APR ci intercoalition bi lu dagg moroom ja lay fekki loolu du problème bokkut ak nag Déthié Fall mi nga xam ne dafa àndoon ak Ousmane Sonko doon xeex Macky Sall kooku tey boo wëlbatikoo ne damay dem ànd jeeg Macky Sall mi nga xam ne moom laa doon wax yaa yàq réew mi Macky Sall moomu laay àndal ngir ñu am majorité assemblée nationale ngir mën a bloqué waat réew mi loolu jàpp naa ne xel nanguwu ko kon Déthié Fall bu doon dafa réer tamit gindeeku na te Sénégal aussi lii la baaxoo moo tax naafiq weesuwut doon xeex Macky Sall démb doon ko xeex bërki démb naan ay ñooñam ñoo yàq réew mi tey nga wëlbatiku dem ànd ji ak Macky Sall te loolu la waa coalition sàmm sa kàddu def Barthélémy Dias mi nga xam ne tuumaal na fi sax Amadou Ba ne suufu si Ndakaaru si moo ko saax-saaxee gàll ci ndoddul Amadou Ba li tuumalu doy waar ci suufu Ndakaaru si tey Bart moom moo wëlbati ko di ànd jeeg Amadou Ba ngir Amadou Ba jàppale ko ci département Dakar Bart Bougane Gueye Dany bien vrai que Bougane ñu bari doon nañ ko tuumaal digganteem ak Macky Sall waaye Bougane lu ne dégg nañ ko mu wax ko Macky Sall dafa jaay géej gi jaay nañ géej géej lu ne Bougane wax na ko nee na woon sax géej gi 8 milliards lañ ko jaay yaakaar naa xuma 5 ans tey Bougane moomu ak ñoom Khalifa Sall moomu nga xam ne lu ne wax nañ ko Macky Sall tey ñoo dem ci intercoalition bi tey bu doon ñoom dañoo def seen coalition sàmm sa kàddu rek mën naa bañ am benn problème waaye bu ñu demee nag yokk ci intercoalition bi ànd jeeg Macky Sall mi nga xamante ni tey jàpp nañu ne bépp jafe-jafe bu réew mi am Macky Sall am na ci part de responsabilité tey moom la waa coalition
sàmm sa kàddu dem fekki. te loolu dafa am ñaari mbir yoo xam ne mooy déranger Déthié Fall ak ñi ànd ak Déthié Fall, wala ñetti mbir. beneen bi mooy Déthié Fall mënut a nekk ci coalition sàmm sa kàddu toog ci taabal ji Bougane ak Bart ak Pape Djibril Fall di song Ousmane Sonko, di ko attaqué, di ko xas, di ko saaga. Déthié Fall toog loolu dina ci am kersa. beneen bi tamit mënutoon a taxaw di jaay Sénégal yi Ousmane Sonko, di ko jàppale bi muy nekk si jafe-jafe, tey mu jóg bëgg a gàllankoor Ousmane Sonko. beneen bi mooy Déthié Fall nan lay mën a xasee Macky Sall na yoruñu réew mi yorinu bu baax wëlbati ko dem di àndaat ak Macky Sall. lii lu déranger Déthié Fall la. te Déthié Fall bis bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko, maanaam gouvernement bu Sénégal, bis bi ñuy def seen conférence de presse bi doon wax ci chiffres yi ak ci économie réew mi ak tolluwaayu réew mi ak ni ñu yàqee réew mi, bis boobu Dakar la ma fekk. boobu sax coalition sàmm sa kàddu ñoom dañoo amoon réunion ci ngoon gi, maanaam moment bi Ousmane Sonko rek ñoom di wax di def seen conférence presse gouvernement bu Sénégal. si laa xamee ni Déthié Fall wuute na lool ak Bougane Gueye Dany, ndax jour boobu siège u PRP la ñoom Déthié Fall doon réunion yee. Déthié Fall seen siège bi am na ay place yu mu dendeel ñu yëngutu ci wàllum oto. jour boobu foofu la ma fekk ma toog maag ñoo xam ne ñu àndoon ak Macky Sall. am na benn maire boo xam ne bu ko fekk, benn maire commune bu nekk côté yu Nioro. biñ toogee foofu ba ñoom Déthié Fall génn ci seen réunion bi, Bougane génn, Khalifa Sall ak Pape Djibril Fall biñ génnee, ñi toogoon foofu ñëpp jóg di leen nuyu comme ñoo taqaloo. Pape Djibril Fall doon wax téléphone. gars yi nekkoon foofu ñoo ngi ko cuqu naan ko sawaay ngi wax rek Bougane tàmbali xanaa sawaay de nangam di wax ay wax te xamul ña fa nekk, xamu leen, xàmmewu leen, ràññeewu leen. boo gisee am mbooloo nga génn fenn ñu lay nuyu, bul teppeeku ndax xamoo ñanarax mbooloo mi. ñoom Bougane, Khalifa Sall, Pape Djibril Fall ñu dem toog lu mat ay 20 minutes. Anta Babacar Ngom génn. après 10 minutes Cheikh Tidiane Youm génn. après 30 minutes Déthié Fall rek doo ko génn. bi Déthié Fall génnee fekkul sax siège bi, maanaam kii nga xam ne mooy tëj porte bi, xam naa kii garde seen siège bi, mu génn mu wax ki toogoon foofu na ko bu ñëwee diw mu tëj siège bi. mais ñi ma toogaloon foofu ñoo ngi wax Déthié Fall di ko wax ci Ousmane Sonko wax ji muy wax ak yooyu, ndax ñi ma toogaloon ay opposant lañ jamono ji, Macky Sall lañ àndaloon. mais Déthié Fall amul benn kàddu boo xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, mu jéem ko ŋàññi wala mu jéem ko sabantal, amut. si laa xamee ne ndek kii ku dal la, ku xam àdduna la. boo gisee ay nit xamoo leen, ma ngi mel ni nga dugg oto rek, bul di gaaw a teppeeku ndax xamoo kan ak kan moom nga nekkal. léegi nag ñi nga xam ne ñooy coalition sàmm sa kàddu, ñoom coalition la boo xam ne fi mu ne nii ñoo ngi yàq nañ seen bopp. ñi nga xam ne ñooy waa PUR nag, PUR dañ saa war a génn, ndax PUR moom bu dëgg dee dëgg rek ñi mu gën a méngool mooy waa Pastef. bu dee maanaam ay nit war nañoo ànd comme ni Bougane manee ànd ak Bart, noonu la waa PUR mane dem ànd ci ak waa Pastef. Pape Djibril Fall moom maanaam moom carrière bu gàtt la am. Pape Djibril Fall bi muy dugg ci politique, ñun ñi nga xam ne ay murit lañ, amuñ lu dul Sëñ Tuubaa, ñu gis ne Pape Djibril Fall comme suñ mbokk murit la, da doon wax ci tudd sëriñ bi, di def ay conférence presse di wax ay bëyit.
ñu bari nawloo ko si waaye dafa am loo xam ne Sëñ Tuubaa jàngaliwu ko santaaniwu ko diglewu ko muy ay sos ak ay nar waaw te Pape Djibril Fall dafa nekk ci loolu ndax Pape Djibril Fall yow ku yabu teey ci say mbir ndax yow soo mënee yëkkati kàddu boo mënee yëkkati ay kàddu ne président Bassirou Diomaye Faye bi mu demee Bakel nga ne président Bassirou Diomaye Faye bi mu demee Bakel si avion bi la yéeg ci kaw tiim waa Bakel ñu ne ko ñëwal xool ñi amee jafe-jafe nga ak si fekk sa tànk nee na président bi ne leen man daal bi may campagne yoru mun avion léegi maay président maa ngi nekk sama avion mën a leen a tiim ci kaw yor naa sama machine à café ak nangam ak nangam xoolal ma kàcc yooyu ak fen yooyu képp ku gis image yi xanaa moom sax bu gisee image war naa xam ne président Bassirou Diomaye Faye wàcc na dem na ci askan wi lii mooy division de fausses nouvelles te boo ne ko sa bët bi xonq nga si société civile bi ñépp jóg te lii sosal président bi la ku xam président Bassirou Diomaye Faye yaroo ci àll bi ci kaw gi man ak moom a yam kooku nan la ko yàlla suñ boroom di baaxee na ko réew maa ngi ni jox kom réew nan la mën a jëlee ab avion dem tiim waa Bakel nan du wàcc est-ce que kuy xalaat est-ce que loolu xel nangu na ko gis nga booy wax ay wax danga siy sóoraale sa yaay sa baay sa jabar say rak say doom ndax du fu ñu jënd jàpp leen am na loo xam ne boo ko waxee sa baay ji la jur sa yaay ji la jur sa jabar say doom dañuy xam ne suñ mbokk mii kat li mu wax du dëgg ay nar la mooy ki fi waxoon ne Ousmane Sonko dafa taal ay pëne ci biir jumaay Touba da doon mitin ci biir jumaay Touba mais loolu ki ko wax jabaram soxnaam ñépp dañuy xam ne kii li mu wax du dëgg kon sooy wax da ngay sóoraale même boo respecté wul askan bi sax mais nga respecté yow fi nga bokk rek respecté rek fi nga bokk beneen bi Pape Djibril Fall mu ne Ousmane Sonko bi muy ñëw Dakar Arena dañoo dem jël ay bus teg ko luye ko teg ko gratuitement di saraxu nit ñi ngir feesal Dakar Arena Dakar Arena 15000 places ñaata doomu aadama ñooy votel Ousmane Sonko ci àdduna bi yow 15000 places 15000 places du dara ci Ousmane Sonko 15000 places du dara ci Ousmane Sonko léegi nag su dee nag ñi nga xam ne tey ñoo dëkk Touba war a dem Dakar bëgg Sonko wala ñu bokk Pastef mais ñooñu bu ñu dem duñ dox te ñoom ñëpp amuñuy oto waaye léegi lan ngeen bëgg ñu dem dugg ci ay otoy jàmbur xanaa kay bu dee ab mbooloo même bu doon ab daayira la jóge Touba war a dem Dakar ab daayira xanaa danañ luye ay car dugg ci mais bu dee tey am mbooloo association parti politique association la ay nit ñu bokk gis-gis war a dem Dakar ci seenum ndajam bopp ñooñu kay bu ci kenn amee yore ndax am na ñoo xam dañuy bëgg a dem te duñ yor am na ñu bokk ci parti politique dañuy bëgg a dem duñ yor luñ paase am na ñu bokk ci daayira dañuy bëgg a cotiser duñ yor lu ñu cotiser léegi nag ki nga xam ne tey dëkk na ci dëkk bi yàlla dimbale na yor na xaalis mën naa luye ay bus mu luye ay bus woo ay ñoñam ne leen dugg leen ci bokkut ak ñi nga xam ne da ngay yéeg ñu lay jox ay sandwich ak ay 2500 ak ay 5000 bokkul nit day nangul doomu aadama li ko yàlla defal mais képp kuy wax dëgg ci réew mii di Sénégal ak foo mën di bokk xam nga ne 15000 personnes jaaxalul Ousmane Sonko te lu ndaw la ci Ousmane Sonko koo xam ne nee nga da ngay wut majorité assemblée nationale 15000 personnes lan la ci matul sax député xaaju ko ba koy mat beneen bi Pape Djibril Fall keroon nee na Ousmane Sonko ñoom dañoo nekkatul ci sécurité moo tax ñu daw làqatu ji Dakar Arena xam ngeen ne loolu nag sëñ bi nag nañ leen waxante dëgg rek Pape Djibril Fall jot na ay mbokkam woo ko wax ak moom ndax xam ngeen ne nag ñi ànd ak Ousmane Sonko bu dee xeex kenn dàqu leen ko ci réew mi bu dee fit kenn ëpp leen ko
bu dem Macky Sall lañ taxaw jaayanteeg moom ba Macky Sall abbu njool mi taw kan moo fi nekk ku war a tax Ousmane Sonko ak waa Pastef du ñu nekk ci sécurité bay daw di làqatu Dakar Arena yow ba nga xam ne yoroo àndoog police yore woo woon réew mi àndoog moo yili police yili foog gendarmerie armée yore bi nga xam ne amoo lenn daal lu ñu la dénk ci réew mi ginnaaw ñooñu ñoo mënoon a taxaw di ko jaayanteeg Macky Sall asama biñ demee ba loolu lépp jeex kon ñett a ngi nii Pape Djibril Fall xam na ne li muy wax dara du ci dëgg te wax dul dëgg baaxul te Sëñ Tuubaa diglewu ko santaanewu ko diine lislaam diglewu ko santaanewu ko te jàpp naa ne say waajur Pape Djibril Fall yarewuñ la loolu kon il faut que nga xoolaat sa bopp man nga opposé am nga ci droit mais dee ci boole wax dëgg ay nit ñoo lay déglu boo ne président Bassirou Diomaye Faye nii la doxalee Bakel boo ne Ousmane Sonko ay nitam dañ doon saraxu ay nit pour ñu feesal Dakar Arena wala dañoo nekk ci insécurité ba daw làqatu Dakar Arena Pape Djibril Fall yow ak Bougane ak Bart il faut que ngeen xoolaat ni ngeen di doxee bàyyi leen xel bu baax a baax na ay Sénégalais yu xalaat ñoo leen di déglu ngeen di wax Bart nag saaga wi nga saaga kero nee nga jéggalu nga mais Bart il faut nga xam ne yow sa conférence de presse bi nga jéggaloo avant ngay daaneel saaga waan nga mais garaawut mais Bart yow sa saaga bi nga saaga li ma jàpp mooy méttiwul kenn bettul kenn li metti nit ci nit ko saaga mooy koo xam ne xaaruñu ko woon pour mu saaga wala musuñu koo dégg mu saaga mais Bart yow say saaga nit ñi yàgg nañ koo dégg sa saaga bettul kenn même yokk nga si sax ne xaw ma booy Dakar nga xaw ma booy town nga mais yaa ngi xas ñi ñuy wooye booy town ak booy Dakar du caaga ne da ngay nekk booy town ak booy Dakar ba war a dagg ay saaga même bu doon micro yi nga wax ne micro yi bi ngay saaga xamoo ne micro yi ubbeeku na même bu dee ay micro nekku fa sax waroo saaga loolu la ñuy wax diggante rus ak jomb yow kon danga rus ci saaga bi ndax amaana kilifa yi ko dégg loolu mooy rus naa saaga bi jomb nag mooy li ngay wax même boo dee kenn fekkewu ko micro nekku fa caméra nekku fa nga ne jomb naa wax lii mais yow jomboo saaga mais dangaa rusa saaga te rusa saaga wi mooy bu caméra yi feeñee moom nga ko rus waaye yow kon Bart saaga wi nga saaga bu doon kenn filmé wu la micro yi ubbeekuwul kon yow doo si excusé wu kon Bart yow bu la neexee mën ngaa continuer di saaga pour dalal sa xel kane say saaga méttiwul kenn bettul kenn ma ngi noonu kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.